émotion. ma ne la pël bu baaxee ñoo ngi ci biir su bonee ñoo ngi ci biir kon baax na dégg rek kontaan rek. ndeysaan oh ça c'est très joli c'est très beau waaw ndeysaan pël lii rafet na. xoolal lii kenn du tey feet la ndeysaan. suba férié la. dëgg la bilaay suba férié la. ah loolu Ndiouga Pël a ko wax. waa pël. pël nee na suba férié la pël suba lan la férié la ah. c'est sûr. ah ok. kon nañ fanaan àll. loolu maa ngi koy soog a yëg ci pël. waaw déggal li waaw. nañ fanaan àll. waaw. pël. waaw waaw cosaan. pël. nga ne suba férié la nañ fanaan àll. lii mooy cosaan. amateur yi tey mandi nañ bëre. amateur tey mandi nañ lamb. macha allah amateur tey mandi nañ ambiance. mais pël Ndiouga. waaw bu ñu waxantee dëgg te yàlla rek tax. waaw Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. kenn lu ñoom nañu leen ñaanal. dama ne kenn lu ñoom. yàlla na yàlla gën leen a kattanal. amiin waay. vraiment lii neex na. tabaar fa kàlla macha allah lii teranga la. yaram daw na. lii ku mu doyul dara dootu la doy. ay dara ma vite fait vraiment macha allah. tey ku nekkul ci lamb lu di la masaw. ku nekkul ci lamb lu soo nekkati. liggéey bi nga xamante ne ni yaa ngi koy def. andi sax ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay papa. dëgg la di leen jaajëfal bu baax a baax di la félicité aussi si ndam bi nga xamante ne sa doom am na ko ah Liss Ndiago ku nekk xam na sa diggante ak moom. dëgg la di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jig. amiin noo waay gisee tey stade bi. waaw stade bi tey mun naa ne lii nekkul guléet ndax tey buñ ne kan moo woote ñu ne Albourakh Events TV ay événement yu mag a mag a mag mooy li ma doon wax rek depuis ce matin nee naa quand c'est important c'est sur Albourakh Events TV. adduna wérngal këpp ñëpp dañ xaar. toogal. arbitre dañu wax ak ñoom. arbitre baa ngay wax ak ñaari mbër yi ndeysaan. li lamb nangu ak li lamb bañ. waaw. donte fi yaram xam nañ daw na raay. waaw combat bu pël doy bu waar. rafet fi yaram daw na. Ndiouga nee naa la lu waay doon jaay léegi mu lamb. maa la ko wax de. maa la ko wax. bilaay lu waay doon jaay léegi keppaar mu pël bu lamb. rafet. wure ba ca bundum teen ba. ma ne pël bu rafet. waaw gaaji amul baag la. pël bu rafet. nee naa ku la jaay keppaar bu timu senge lambale. barka yoonu door mu timu. daanu jël la. kat atu jël la. wëlbit gang jël la. pël faqat bu mu raam rafet. jël la. caxaba waaw. bu ne gaa ngi jël la. arbitre sifflé na. di 22h07 minutes. tey ci le 30 juin 2024 fii ci arène nationale. ndeysaan. ak Albourakh Events. ci diggante Gris Bordeaux bu Fass. ak Ama Baldé. bu Pikine. ñaari mbari ñu ngi leetoo. Gris Bordeaux moo ñu féetee droite. waa ku nekk pied droit nga teg. Ama Baldé gauche. ñu ngi leewaatoo di wërwërloo di déplacé wu ñoom ñaar. ñu ngi xaar xeex wala bëre. Ama il n'est pas patient. Ama il n'est pas patient. Ama. waaw xam naa ne Ramat pour mu wax ci Ama lamb il ji n'est day pas métti. patient. Ama ci kaw Gris Bordeaux la jëm. ah non lamb ji moom xam naa ne du maa la ko yomb wax. parce que tey ku nekk xam na ni Ama dafa jóge si li nga xamante ne moom mooy defet comme tey war na mën a dëggal boppam waaye Gris tamit toog lu yàgg bëréwul tey ñoom ñaar ku si nekk da ngaa war a prouver te man gëm naa ni combat bi du nekk combat bu yomb comme ni ko ñu bëri di xaar. ñu ngi leetoo ñoom ñaar mais dafa mel ni Gris Bordeaux ni ma ko gisee dafa mel ni ku bëgg a déglu Ama Baldé. waaw waaw. mu ngi déplacé wu nag mais déplacé wul offensivement. déedéet day déplacé latéral loolu mooy wane ne dafa bëgg Ama Baldé ñëw ci kaw. da koy wëgg. waaw da koy wëgg waaw ah. loolu mooy wëgg. ah xayaan daal ku dégg séeréer. loolu mooy wëgg. ñu ngi leetoo loxo yaa ngi laalante ñoom nax ci ñaar xel. loxo yaa ngi laalante ñoom ñaar. ñu ngi ci 22h. lewaatoo bi diib na. 8 minutes. fii ci arène nationale ak Albourakh Events ci njiital Baye Ndiaye Baye Abdou Aziz Ale Ndiaye ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar kurpeñ jogagul kenn xofagul Gris Bordeaux Ama Baldé ci digg géew bi waaw dafa mel ni Ama dafa bëgg a dem. Ama xew yëpp dama ci nekk. waaw mais c'est un combat capital. day dem. ñaari mbër yi tey kenn amu ci droit à l'erreur ñu ngi leewtoo ñoom ñaar waaye ba tey kurpañ jógagul. Ama Gris Bordeaux ñu ngi waaw ba lewaatoo tey nan nañ kurpañ ko. jógagul. ñu ngi xaaj saako yi rek. bëreegum nañu 3 minutes 7 xanaa lamb ji secondes. tegtal la. man de xalaatu moom sax. Ama door na. Ama door na Gris remise na ko. daje nañ dañoo daje. Ama dafa door Gris daje ak moom. waaw. dafa door Gris remise Ama dooraat na. Ama touché na ko. maa xeexu Eumeu Sène ba du fi am. Ama jël na ko.
Giri moo ko jël Giri moo jël waaw Giri jël Ama waaw gisatoo waaw non sama yaram a tàgg Giri jël na ko jàppante nañ du yomb de bu rafet waaw Ama dafa mel ni Giri ko jël Giri féete suuf waaw Ama ngi door ci suuf Ama ngi door ci suuf Giri am na lu mu tenté mais réussir ko Giri génne na ko saako yi oui mais Paul Ndiouga ñoom ñaar bëre nañu dama ne la islam tey xeex nañu bëre nañu mais nag dañoo cokkaasante xeexaguñ de waaw non dañoo cokkaasante Ama Baldé am na avertissement premier avertissement pour Ama Baldé waaw daa génn saako yi ñu ngi lootoo ñoom ñaar ndeysaan buur géwél sama Ama door na Ama door na benn arrêt surface léegi Ama cokkaasaat na Ama dooraan na Giri remise na ko Giri dugg na si garde bi am na lu wadd protège naa wu kan la protège naa bu wadd dafa mel ni bu Ama Baldé moo wadd protège naa bu Ama Baldé Pël combat bi daal daa mel ni yóbbu nañ ki nga xamante moom mooy Ama ak déedéet protège Bordeaux protège bi moom moo daanu waaye ku nekk xam ne combat bi protège dans la am leneen la yomb tey li wadd noonu laa bëgg xam protège dans la am parce que dafa jël coup ba muy bañ rek déedéet bañ mënul dañ foofu jóge ay ca kon xoolaatal action bi action baa ngi noonu Rama ngi noonu lay Pël Ama dafa dóor la grande dame Ama dafa dóor cokkaasaat Giri remis ko moom mooy borom Albourakh TV ay kuy ponkal la di jaajëfal suñu ay amis internet yi ñuy seetaan partout dans le monde au niveau de la diaspora ak ñi nga xamante ñu ngi seetaan via window ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñu ngi xeex mais ku ci nekk benn loxo ngay xeex ak sa morom lii lan la ñu ngi xeex attention door mu daanu mbaa door mu daanu am attention door mu daanu Ama tooñaat na ko Ama dëggal na boppam attention daje nañu xeex nañ xeex bu mitti sànq combat bu nar a métti lay doon ñu ngi xeex lii lan la xeex ñu ngi xeex Giri daa mel ni xeex la indi de ñu ngi xeex mais Ama moo njëkkee xeex bi mais Ama mu ngi xeex Ama jël na ko rëcc Ama jël na ko Giri bañ mais Giri dafa diis mais Giri liggéey na si combat bi waaw Ama jël na ko mais Giri dafa diis kuy dem ardo Giri day dem ci ñoom ñaar waaw Giri dama naan soow Gris Bordeaux dem na ci docteur bi Giri dama naan soow parce que Ndiouga dañu xeex bu metti raag nañ dañu xeex bu metti wala ñoom ñaar ñooy naan soow mais Giri encaissé na dafa mel ni attends daa mel ni ñoom ñaar ñooy naan soow waaw ay kuy ponkal yi dooru Ama bi dal na de daanaka tey combat bu bëri tension moom lañ nekk di gis ni Pël waaw combat bu am tension diggante ñoom ñaar waaw Ama jël na ko plaqué na ko sax daw ak moom mais Gris dafa diis waaw dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp dañu dem ci docteur bi ñoom ñaar ñëpp dem ci docteur bi ñoom ñëpp dañuy naan soow dañuy ziare ci ardo ña nga kër Pël xam nga daa tàng ba ña nga kër Pël ardo sirik la teg ku dem kër Pël naan soow tëmbal ci galas war ko Rasulullah ndeysaan bëreegum nañu 3 minutes 7 secondes ndeysaan lamb ji ban yaakaar naa dana gaaw mais gaawul mais non man dama doon wax dana gaaw mais gaawul mais dafa mel ni nag moom moo yóbbu Gris ardo muy combat bu bëri tension ndax ku nekk xam na ni Gris Bordeaux nekkatu mbër bu ndaw bëri na fi façon grand combat Ama laaj na ndox Ama tamit def na fi façon lamb bu ne mooy li ma doon wax sànq rek combat bu bëri tension la diggante ñoom ñaar parce que tey ku ci nekk da ngay bëgg a wan ni sa morom ne ba tey am naa doole bi waaye aussi ba tey tamit am naa kattan bi waaye daal surprise mun nañ ko xaaree si ñaari côté bu ne ndeysaan lamb la diggante Ama ak Gris Bordeaux dafa mel ni Ndiouga Gris blessure bi xaw na sérieux waaw blessure bi xaw na sérieux c'est ginnaaw mu nangul médecin bi laal ko waaw bëggul médecin bi laal ko te gis ni neex na ma waaw lii maa ko mos a gis Balla Beye waa courant bu tey Khadim Ndiaye ma ne ñuy faj tey original lañ sol loolu c'est normal sama xol bi seet na lu mel ni maa ngi gisoon ci Khadim Ndiaye arbitre sol sa door ak Baboy boo demee ci médecin bëgg ko laal bëgg ko faj nga ko du ko laal Demba Diop ça veut dire que kurpañ bi dal na waaw ça veut dire que gaañu na non gaañu na dëgg la
gravité blessure bi nag la ñu xamul. Est-ce que dina mën a dellu si waat bëre am déet mais en tout cas jël na coup. Ama jël na coup mais gars yi dañ doon sóoraale xeex bi. ci Gris Bordeaux. waaw ñu ne Ama ki dàq xeex la dàpp duma ko daan ko muy Malick Niang. waaw ñoom ñaar ñii xeex nañ. moo tax Ama tey dafa ñëw wan Gris Bordeaux ne ko du ma la bàyyi xeex bi damay xeex ak yow. waaw. ndeysaan. ay jarama. arbitre baa ngi oote waat. arbitre woote waat nga xamante ne moom mooy Gris mu jógee fi nga xamante ne moom mooy Ardo ñu ñëwaat fas yéene Leewtoo ñoom ñaar diggante Ama Gris. man xaatuma ne combat bi dina actifié mais Ndiougo pourquoi lamb la. non parce que. waaw Ama xanaa goudron la di woo. Ama xanaa goudron la di woo. en tout cas Gris Bordeaux ba tey nangoogu jóge ci docteur bi dama xamul. non blessure bi dafa gravité blessure bi. dafa métti. waaw parce que ba tey ji arbitre bi oo na ko mais docteur bi ba tey daf ko téye. daanaka Gris daa mel ni gaañu bi pël dafa xaw a métti. waaw nee na ko ay boobu ba tey mu ngi fi nga xamante ne moom mooy fële ñu koy faj. mu ngi ci loxoy docteur bi ba tey. daa mel ni bët bi la. daa mel ni bët bi la ñu dóor bët dafa sensible trop. en tout cas boo xoolee les manières de Gris Bordeaux di nga xam ne blessure bi am na fu mu àgg. métti na. blessure bi métti na. xool ci médecin bi rek bëggee laal. non blessure bi est-ce que Gris dina si mën a bëre. waaw tout dépend ci docteur bi mu ngi dépendre ci médecin bi bu fekkee ne mënatu ci bëre day wax arbitre bi ne ko Gris mënatul bëre. bu boobaa arbitre bi dafay jël décision. mais bu fekkee ne Gris bëggatul bëre sax te médecin bi ne mën na bëre dafay bëre wala sinon dañ koy disqualifier. attendons de voir Ama mu ngi ci digg géew bi di wax ak public bi mais Gris ba tey mu ngi ci loxoy médecin bi. ndeysaan cey lamb. en tout cas Gris boo gisee mu taxaw ba tey mel ni day bërewaat mais dafa mel ni dafa sonn dafa mel ni Gris dafa sonn moo tax nangoogul jóge ci docteur yi dafa mel ni day defaale récupération. mbër mu mag la mbër mu mag la day récupéré waale. mbër mu mag la. waaw mbër mu mag la ah yow it récupération lay defaale. ma ne naan te sonnul. dëgg la. naan te sonnul. ndeysaan. dina bëri si. ak Alburax tey bés bi rëy na le 30 juin 2024 ak Baye Abdou Aziz Ale Ndiaye. arbitre ak médecin yi ñu ngi waxtaan. waaw. Gris day blessé. non day bëriwaat mais Gris dafa mel ni am na blessure mais dafa mel ni dafa bëgg a toogaale pour jëlaale deuxième souffle parce que xam nga première souffle bi day metti surtout un poids lourd daje ak sa adversaire bu mel ni Ama Baldé ngeen xeex contact. boo demee ci docteur bi foog mu laaj récupération. te ñoom ñaar ñëpp a dóorante si bët de. waaw ndeysaan ñoom ñaar ñëpp la. waaw Ama ba tu càmmoñ bi aussi jël na ci coup. non Ama mi ngi dafa agité wu. Ama bu wane ni dafa ñëw pour jël ndam li. fokkat ko yóbbu ko fi nga xamante ne nii moom mooy Pikine. entraîné sérieusement. parce que lu tuuti coup su entraîné noonu ak as bi mu am du mën a tenir lii lépp kon donc Gris aussi liggéey na ci combat bi waaye daal boo bëggee dëgg daal Gris mi ngi récupéré waaw parce que nangu mag moom du yàq moom. en tout cas Gris est-ce que Gris dina dellu si waat. mais Paul nga jàpp ne tey Gris Bordeaux condition yii nii ndax xam dina ci mën a bëre parce que ku nekk xam na ni bët dafa sensible te boobu ba tey mu ngi taxaw di xaar médecin yi wax ko ci lu leer. non attends man lii ma gis nii bu dee Gris Bordeaux bërewaat na ci pour man risque la pour moom mais nag Mbaye Gueye le tigre de Fass keroog bi muy tudd tigre de Fass dafa dajeeg mbal moo xamante ne nii ñu ngi koy wax Sanjambur Sanjambur a xeex ak moom ñaari bët yëpp fay mu dem ba arbitre bi ne ko dootoo bëre médecin yi ne ko dootoo bëre mu ne day bëre ne waa Fass boo leen ma bàyyiwul ma bëre damay tikki sama ngem ba dootuma doon bër keroog bi ñu ko bàyyee mu bëre mu daan Sanjambur keroog lañ ko tuddee tigre de Fass kon lii nga xamante ne nii tey moo dal Gris Bordeaux muy troisième tigre de Fass attendons de voir avec le médecin mais attendons de voir aussi avec les arbitres. C'est vrai. waaw l'arbitre c'est le maître du terrain. da ngay dem ci médecin yi bàyyeeguñ ko est-ce que Gris dina dafa mel ni dafa am lu ñu war a ñaw dafa mel ni dafa am lu ñu war a ñaw ci moom. non kon du bëre waat. ba tey ñu ngay xaarandi. Gris pareegul ba tey yéen a ñuy suivre fii ci window. ça commence à être Gris Bordeaux moom ngeen di seen noonu médecin yi di ko suivre. ah oui. moom Ama Baldé seen combat bi Ama yóbbu ko Ardo.
waaw daanaka joxe nañu li nga xamante ne daa mel ni moom mooy victoire bi. Ama Baldé jox nañ ko victoire par décision arbitraire. Non, décision médicale. Pas décision arbitraire. C'est décision médicale. ñu jox ko li nga xamante ne moom mooy victoire bi. waaw ndeysaan. mais tey est-ce que yéen a ngi doon xaar combat bi jeexee nii. ah si. yéen a ngi ko doon xaar. xam nga lu tax Ama Baldé amul woon tey droit à l'erreur. tey dafa andi bakkanam. parce que mu ngi recevoir Gris Bordeaux à domicile. mu nekk mbër moo xamante ne nii dafa bëgg jouer les premiers rôles dans l'arène di doomi Fallaye Baldé nekk étoile montante Pikine ànd ak moom gëm ko mu jóge fi le 19 mars bu yàggul Modou Lo renversé ko corrigé ko avec la manière. kon donc tey bu dee dellu si di dajeeg un lutteur boo xamante ne nii du même génération nga xam ne bientôt Gris Bordeaux dafa war a génni kon Ama Baldé li jaadu tey mooy mu ñëw teg yaar moo tax man personnellement xamoon naa ne tey bu ñëwee dafay andi bakken surtout na nga xool tey muy bëre à domicile ba pare Pikine gépp génni ay 3h 15h stade bi yëpp fees kon tey ji Ama Baldé nii rek la mënoon a taxawee li wóor te wóor mooy ñoom ñaar dañu xeex kenn moo gën a gaañu mais li wóor te wóor mooy Ama Baldé man je sais que ne et puis je savais que ne même tey buy dee tey il va gagner le combat parce que nag loolu la làmb soxla te loolu la Pikine soxla. dëgg la raay waaw dëgg la raay li wax dëgg la kenn mënu cee wér dara waaw parce que du yoon muy def erreur tey parce que boo jógee ci Modou Lo mu daan la doo bëre Gris Bordeaux war a def erreur parce que Pikine képp nga toog di la xaar. xam nga Gris Bordeaux moom aussi li ko andil problème bi mën a xeexam dañ ko askanale ne tey un bagarreur tey un puncheur xeexkat nga te tey yaa ngi bëre ak xale mais li nga war a def mooy nga xeex ak moom jaay ko maana jaay ko bandi jaay ko maana xeex ak moom Ama juum ci biir xeex bi nga corriger ko Ama nag arbitre bi